asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaara baax di leen jox seen wàccuwaay te na leen di présenté sunguf wàllum kattan boo xam ne tamit képp koo xam ne mas nga ko incha allah taala di nga si jël yu bari dama ragal nga def ko guddi gi sa soxna wàcce la dal bi waaw moom daanaka am na si boo xam ne sax ñoo yem comme kattanu fas nga la lay jox kattanu fas sa war a jógee da nga koy mën a def ni fas di def dóor sa di ko dóor ci tënn bi yëpp waaw suñu borom def na loolu. beneen mooy képp koo xam ne da ngaa bañ a dugg kaso wala nit def dali bu rëy ba dugg kaso nga bëgg mu génn incha allahu taala buñ si jokkee bu kattanu suñu borom dina génn waaw loolu moom garanti lay doon sax garanti waaw wàllum bañ a dugg kaso suñ loo mën a def ñu suñu borom ñaareel ba defal li ñuy def boo duggee bu génnee la ñu joxoon bu la neexee dañ la koy joxaat nga jëlaat ko. ku ci dugg ba yàgg ci nga yaakaar mënul génn yi ñu waxtaan ba jubóo mën nañu ñaan ba suñu borom génn ko waaw loolu moom suñu borom dogal na loolu ñu leen di siyaaral baax nag donc bu leen fàtte abonné si Sen Tivaouane wala TV mbokk TikTok yi sunguf baa ngi nii des na yeneen sunguf yu nekk fee sax waaye yëpp soobu suñu borom di ngeen si jot incha allahu taala wàllu kattan bi moo nekk nii jërë ngeen jëf